dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani yéenekaay xëyandoo tàmbale kook Le Réveil yéenekaay Le Réveil moomay xëy na yeewu rek dal ci mbiru moo xamante ni ci moo ngi ñeel njaayum illicite maanaam njaay moo xamante ni ci jaarlu ci yoon ci pétrole foofee ca Nigéria jàpp leen naka yéenekaay bi nee na Moustapha Niasse ak Baba Diaw ñoom naka tudd nañ seen tur ci mbir moo xamante ni mbirum corruption la nga xamante ni koppare njaay tudd rek toll na ci 45 milliards yéenekaay bi ne projet suisse secret bi nag dafa révélé ne société mère bu entreprise naka jàpp leen dafa versé xaalis naka ci compte bancaire suisse bi nga xamante ni ci ñaari sénégalais ñoo ko moom Niasse ñi avoir naka connaissance ak béppam compte boo xamante ni ci dal dinay déclaré ne loolee moom daal naka dara amul ci nag moom avoué nag quitté na boobu les société ci atum 2006 nag waaye yéenekaay bi nee na naka amul leen loo xamante ni ci daanaka tegagum na ko ci leer du nit ñi mun a jàppagum ci Vox Populi naka moom Moustapha Niasse moo ngay weddi tuuma yooyu nga xamante ni dal nañ koy ngàll ci ndodam te muy laale rek ak wàlluma vente illicite bu pétrole naka ba nga xamante ni ci daanaka naka lañ ciy tuuma ci ay koppar toll na ci 45 milliards yi L'Observateur yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di rek oto yi nga xamante ni 13e ak 14e législature yi ñoom waroon nañ ko am jàppale naka état bi naka mujjee naa séddee ndax naka ab mbii coog mbaalo moo xaw a am ci ki nga xamante ni moo di fournisseurs yi war a joxe yooyu les député naka ay ndaamar yooyu maanaam jàppale naka procédure d'acquisition booba nekk dañ ko mujjee suspendre lu ñu mel naka moo tax mbir moomee xaw a tàggatémbe enquête yéene kaay xëy enquête rek ba dikkaat naka ci succession maanaam ki war a wut rek Moustapha Niasse ki bopp AFP di Alliance des forces du progrès Niasse naka battriwaat na carte gi de ndax AFM naka ci jën lu yi nga xamante ni ci ñoo ngi sapiante ñoo ngi patienté jëm ci question succession Niasse ndax ku nekk yaa ngi taxaw naka bëgg a jiite li nga xamante ni moo di parti boobee di AFP naka moo tax naka Niasse ci jamono ji naka am ab équation bu rëy boo xamante ni ci moo ngi taxaw ci kanamam l'évidence di kat ci leneen te moo di mbiru Mariama Sarr mi nga xamante ni daanaka naka booba ak léegi naka moo ngi des ci gouvernement bi yéenekaay bi xëy samp ab laaj bu rëy nee na ana lan moo tax rek Macky Sall bëgg Mariama Sarr mi ndax ci local yi dañ koo dóor législatif yi dañ koo dóor waaye nag amul benn unanimité ci li nga xamante ni moo di soxna yi faree ci APR waaye donte loolu yëpp naka yéenekaay bi nee na moom Mariama Sarr moo ngi wéy naka des ci gouvernement bi di ami ay poste ministre le quotidien yéenekaay di kat ci leneen te moo di grève bi nga xamante ni ñoom contrôle aérien ñu ngi koy amal naka ay nuage rëy naka moo ngi ci jant bi naka ci jaww ji tiimas kan wi ndax état moom dafa daal di réquisitionner aiguilleurs yi naka juge des référés moom dafa suspendre le mouvement jàpp leen les mises en garde yi nga xamante ni ministre du transport aérien daal ne koy teg naka loolu yëpp yéenekaay bi xëy na koo tàqaat ñi yéenekaay bi xëy tàqaat ñi waat leneen te moo di kaddu François Gomis moom mooy secrétaire général du syndicat des aiguilleurs moom nag la mu xamle ci biir yéenekaay bi moo di seen grève boobee dañ koy maintenir amul dara loo xamante ni dina tax rek ba ñu bàyyi ko Sud Quotidien dikkaat ci prise en charge bi nga xamante ni moo ñeel demande sociale bi maanaam càkkuteefu askan wi ci jamono ji naka quand état bu Sénégal naka dal débuté li nga xamante ni moo di ay ambition yoo xamante ni état bu Sénégal daje na moom naka yéenekaay bi de mandat dikkaat ci leneen gannaaw répartition de nouveaux postes majorité ci assemblée nationale yéenekaay bi ne parfum de guerre fratricide au sein de Benno Bokk Yaakaar ndax am na li ci loo xamante ni yéenekaay bi nee na naka boo ko moytu buñ ko xeeñoo naka mën na leen indi jafe-jafe ci jamono jooje Walf Quotidien dikkaat ci cumul de mandat yeewu askan wi moo ngay yëngu ndax ñoom ñoo ko waxoon waaye bu saa ci téembe am na ci loo xamante ni leeragul ci bopp askan wi téemoo yéenekaay xëy téemoo ñëwaat dikkaat nag ci nomination premier ministre ak ni ñu seetliwaatee carte yi au sein de la mouvance présidentielle yéenekaay bi naka mbirum Idrissa Seck la xëy nee na Idrissa Seck mi lan moo war a mun a doon ëllëgam rek ci Benno Bokk Yaakaar ndax booba ak léegi nag dafay gën di suux rawatina partem bii di réew mi daanaka naka kenn déggatu ko seey dëgg la def ni seey ni xorom bu seey si biir ataaya ñu xëy dal leneen naka ci wàllum hôpital yi bi la yoon naka foofee naka Touba gannaaw Louga naka Kédougou scandale médical am foofee nag ci hôpital bu Touba sukkandikoo ci xibaar yi ñu jotee naka ci tribune yéenekaay nee na nouveau-né bi nag maanaam liir bi nag mujj nañ koo sauvé waaye naka waajuram bu jigéen moo ca ñàkk bakkanam victime bi nag jar yéenekaay bi nee na da doon doog a am baccalauréat am sa famille naka ñoom ñoo ngay accusé ñi nga xamante ni moo di agent santé yi waaye naka l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba wedd na tuuma yooyu yëpp ba mu set wecce cay ñun fu ñu jëm ak l'hôpital yi ñoo ko déggandoo jàngin jëf ëllëg